yow mi nga xam ni yàgg nga bay soble ak yow mi nga xam ni yaa ngi soogam di dugg ci soble maa ngi lay bàyyiloo xel waxtaan yu gàtt yi may def léeg-léeg ngir fàttali la ak teg la ci yoon wi lay garantir rendement bu wóor fi ngay tàmbalee nag moom mooy ca pépinière bi te li ci gën nag mooy nga tànn suuf su nooy foo xam ne di nga fay indi engrais 1846 indi ci tamit fumier bu nooy nepp boo ko defee soo demee ba nga xam ne ji nga sa doomu soble muur ko tooyal ko dina mën a gaaw fett ci doom bi génnee lii di reen bi ak taxawal xob bi ndax suuf soo xam ni am na doole moo lay garantiral nga am plan pépinière yoo xam ne am na doole mucc na ci feebar te tamit dina mën a màgg bu gaaw te sell ren nag li ma lay indil moom mooy variété soble bii di Outimo sachet bii nga xam ne mi ngi toll ci 100 000 graines soo ko méngalee moo toll ci 400 grammes ñu koy wecc ko 70 000 francs kese variété la boo xam ni diggante 3 mois ba 3 mois et demi dina ci mat te di nga ci kon mën a teel a yegg si ci marché Sénégal ci njëg yi nga xam ni fa lay gën a foore mën nga ñu fekk kon fii ci sunu boutique bi Ndar croisement Bango mbaa nga wooñu ci 76 835 74 86 Mas Agri mooy ànd ak yéen ngir dooleel baykatu Sénégal